savoir, savoir mooy xam. On le savait, on le savait. Xamoon nañu ko, xamoon nañu ko. J'aimerais savoir pourquoi. J'aimerais savoir pourquoi. J'aimerais savoir pourquoi. Bëggoon naa xam lu tax. Que veut-il savoir? Que veut-il savoir? Lan la bëgg a xam. Faites-le-moi savoir. Faites-le-moi savoir. Xamal leen ma ko. Xamal leen ma ko. Nous voudrions savoir pourquoi. Nous voudrions savoir pourquoi. Bëggoon nañoo xam lu tax. Passer la nuit. Passer la nuit. Mooy fanaan. On va y passer la nuit. On va y passer la nuit. Dañu fiy fanaan. Wala ba léegi dañu fay fanaan. Est-ce que nous pouvons passer la nuit ici? Est-ce que nous pouvons passer la nuit ici? Ndax mën nañoo fanaan fii. Ndax mën nañoo fanaan fii. ñu ngi lay ñaan nga abonné activé cloche bi ndax loolu mooy tax vidéo bu ñu dugal bu mën ko jot ci directement kaay di bokk ñu njëkk seetaan jaajëf. Tu peux passer la nuit chez moi. Tu peux passer la nuit chez moi. Mën nga fanaan sama kër. Mën nga fanaan sama kër. Je ne veux pas passer la nuit ici. Je veux rentrer chez moi. Je ne veux pas passer la nuit ici. Je veux rentrer chez moi. Bëgguma fanaan fii, dama bëgg a ñibbi. Où tu as passé la nuit hier? Où tu as passé la nuit hier? Fan nga fanaan démb? Fan nga fanaan démb? Être au courant mooy yëg maanaam loo xam ne yëgoo ko woon nga yëg ko. Je suis au courant. Je suis au courant mooy yëg naa ko. J'étais au courant. J'étais au courant yëgoon naa ko. J'estime que tu dois être au courant. J'estime que tu dois être au courant. Njortu naa ni war nga ko yëg. Njortu naa ni war nga ko yëg. Samba n'était pas au courant. Samba n'était pas au courant. Samba yëgu ko woon. Samba yëgu ko woon. Elle prétend n'être au courant de rien. Elle prétend n'être au courant de rien. Day wane ni yëgu ci dara. Day wane ni yëgu ci dara. Espérer. Espérer. Yaakaar. J'espérais qu'il allait venir. J'espérais qu'il allait venir. Dama yaakaar ni woon dina ñëw. Dama yaakaar ni woon dina ñëw. Espérez-vous qu'il viendra? Espérez-vous qu'il viendra? Yaakaar ngeen ni dina ñëw. Yaakaar ngeen ni dina ñëw. Que peut-on espérer? Que peut-on espérer? Lan lañu mën a yaakaar? Nous continuons de l'espérer. Nous continuons de l'espérer. Ñoo ngi koy yaakaar ba tey.
ñoo ngi koy yaakaar ba tey. Passer la journée. Passer la journée. Yendu. Où tu as passé la journée hier? Où tu as passé la journée hier? Fan nga yendu démb? Fan nga yendu démb? Aujourd'hui, je vais passer la journée ici. Aujourd'hui, je vais passer la journée ici. Tey fii lay yendu. Abdou a passé la journée chez moi hier. Abdou a passé la journée chez moi hier. Abdou sama kër la yendu démb. Abdou sama kër la yendu démb. La plupart des jeunes passent la journée dans les réseaux sociaux. La plupart des jeunes passent la journée dans les réseaux sociaux. Lu ëpp ci ndaw ñi ci xarala yi lañuy yendu. Lu ëpp ci ndaw ñi ci xarala yi lañuy yendu. Dire la vérité. Dire la vérité mooy wax dëgg. Il dit la vérité. Il dit la vérité. Wax na dëgg. Wax na dëgg. Dis la vérité. Dis la vérité. Waxal dëgg. Waxal dëgg. On doit se dire la vérité. On doit se dire la vérité. Dañoo war a waxante dëgg. Dañoo war a waxante dëgg. Seule la vérité m'intéresse. Seule la vérité m'intéresse. Dëgg rek moo ma ñor. Dëgg rek moo ma ñor. Veiller sur. Veiller sur moo ngi tekki aar wala sàmm. C'est à toi de veiller sur elle. C'est à toi de veiller sur elle. Yow yaa ko war a aar. Yow yaa ko war a sàmm. Abdou veille sur son fils. Abdou veille sur son fils. Abdou moo ngi sàmm doomam. Veille sur l'enfant. Veille sur l'enfant. Sàmmal xale bi. kon tey loolu moo nekkoon vidéo bi su fekkante ne si neex na leen ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné activé cloche bi ci ngeen like ko partage ko ñu leen jot di beneen vidéo yaa ngeen jëf.